ñëpp di ziar bu baax salaamaaleykum sama gaay maa ngi nuyu ñëpp di ziar bu baax di jaajëfal gaay yëpp di leen fàttali yéen a ngi seen biir canal Omzo TV officiel ñu ngi si jaajëfal gaay yëpp ñëwaat ak yéen si beneen astuce rek ci astuce naka ngay afficher sa écran téléphone comme ni muy génnee si télé naka nga koy afficher lan leen ni ñëw andi leen su ko defee dañuy dugg si application bi ñu wal leen déjà installé nañ suñu application ba pare ñu bàyyi mu saa su mu ñëw application bi daal ko def koy suufu description bi application boo nekk nii tout ça boo xoolee ko defee léegi dañ ci cliquer fii bu ñu cliquer fii ñu dugg cliquer que ñu autoriser boo ko autoriser automatiquement daf lay indi sa galerie quoi ñu xool vidéo ñu duggee vidéo ñu dugg vidéo ñu xool vidéo yi ñu bëgg mu feeñ comme ni muy feeñee ci télévision automatiquement ñu dugg fii télévision tout ça yaa ngi xool comme ni muy feeñee ci télévision lay feeñee noonu tout ça yaa ngi gis tout ça voilà boo ko rediriger rek automatiquement daf lay indil comme ni muy ñëwee ci télévision yaa ngi gis yëpp boo ko duggee daf lay indil comme ni muy ñëwee ci télévision la neexee fii tamit nga kose ko mais fii jurul laal quoi neex automatiquement rek ñëwul fii ngay def ji daf ngay rediriger ni mu ñëwee ci télévision la lay cadre nii gis nga day indi ni muy génne ci télévision quoi tout ça loolu daal lan leen andi leen seen biir canal Omzo TV officiel ñu ngi si jaajëfal gaay yëpp te ku fàttali ku abonné gu rek nga abonné te laal cloche notification yi pour ngeen di bañ di rater suñu yeneen vidéo à la prochaine vidéo incha allah.